المالك الحق المبين شيخ إبراهيم يوكرر يا كوجيندي Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La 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 ilaha illallah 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 Serigne Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta mu yónni ko ci kilifaam yii ak rakkam ju baax ji liggéey ba mu daan indi rek moom la indeeti mais bu ma neexee sax ma ne ab sëriñam ndax doomi sëriñam la ndax kat doomi sëñ bi nee na sëriñ bi la kon sëñ Alaaji Fall mii toog di sëriñum sëñ Fallou Cheikh Moustapha sëñ Fallou leen yónni ci moom ñee nag ñu yónni ko nag ci waajuram yii di ay kilifaam nee di ndawi kilifaam nag jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall ji de sëriñ Falilou Fall ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam te wéral ñu ko jëf ji mu teg ci loxol jëwriñam yii di waajur yi ñu bari war na xool ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji nee na ni mu def nee bu leen neexee def ko am na ci lool mën naa yem ci ñoom ñii rek nee bu jugee ci ñoom nag tegal nag ci seen loxo ñoom loolu Serigne Moustapha Seck aw defin war a fet la jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja Cheikh Mouhamadou Falilou Fall ñi ngi ñaan su borom mu dolli ngërëmam ya daana wax naan Baye Moustapha murit boo dégg mu naan ci làmmiñu sëñ bi rek lay déggee dana mas a dégg loo xam ni du gën ci ay noppam du gën ci am xelam du gën it ci ab xolam ndax làmmiñu sëriñ bi daa tàng jër day am foo xam nag bu fa jaaree ndax lu tàng ak lu sedd nee murit yi danoo wuute aw defin tuuti la tàng jër soo ko jëree mu sedd la sedd guyu boo ko jëree mu tàng far ndax loolu mas nañ koo seetlu sëñ Maam Cheikh Mbodj ñaar yooyu lu tàng boo ko jëree mu sedd waaye ndeke lu sedd nag boo ko jëree mu far tàng nag waaw noonu rek la lu wutee nee na murit bi daal nee na sëriñ bi day noppal nanu te ñii mu nu booleel ndax jóge fii dem ba fa moom yóbbu fa la nga yor waxin waag ak defin wa moog wax ak ñii dey ñoo yem ci moom waaye wax ak ñii nag moo gën a woyof ci ñun moo gën a woyof it ci ñun kon nag Mouhamadou Falilou liggéey baa ngoog Cheikh Moustapha teg na ko ci sa loxo nga teg ko ci sa loxoy kilifa yi nee bëgg rek doxin wi nee na am ñu leen ci mën a roy moo tax ñuy defee nu bari ñoom ñii nee na ka ngeen bokk nag yaag moom Mouhamadul Bachir Cheikh Bassirou Fall alquran
mas na koo woo kat ci jotaay boo xam ni moom Cheikh Moustapha Fall Fallilu mii sëñ Modou Anta Fall ca jotaay ba mu am kàddu yu mu déyoon Cheikh Abdourahim Fall bëgg mu wax ko mbooloo ma Serigne Moustapha Seck mu wax loo ca jotaay ba booba ku ñuy wax Serigne Bara Mbodj waaye sunu waajur woowee wooye ko ay loxo mooy da koo wakk mu ñëw mu ne ko deel wax Moustapha cey def ndax koo xam ne boo defee ñu roy la soo waxee it ñu roy la lu baax na nga def lu baax na nga wax loolu nag ñim ko bokkal ci yilif leen wala mu féeti leen ci kilifteef la bëgg a waxal rek waaye waxu ko nag muy wax ak ay kilifaam booba déedéet boobu loolu tax koy wax de moo tax sëñ Falilou nee na nii daal mu defee ak yow comme neex mu roy ko ci rek nee na nan royante rek ndax ay teggin la te aw yoon la wu wér nag nee na joxe da nga jëf ba noppi sëriñ bi nee na nga dem bay jébbale jëf ja lépp xayib nag nee ci yii kat yu ci bari nag mën naa am mu ayiba ci sa xol ndax naw goo naw jëf ji ci yëgoo ko wala ca xoolin wa wala ca joxin wa sëñ bi nee na fu ci nekk jëf mën na faa yàqoo nee boo joxe nag yow ma joxe woon jëf ja loolu du la dal moo tax nag ka jëf-jëf ji ndax daa am ñu ko jëf teg ko ci loxol koo xam ni kóoluteef ak doylu ak yaakaar rek ka waral ñu teg ko ci loxoom moom itam nag mu seet ko mu doy lool tam doy mu teg ko ci ay loxoom bëgg nag mu joxal ko kilifaam nee moo taxit moom itam bi dikkee la dal ñi njëkk a joxe dal kilifaam gi ko yónni mu bëgg nag mu dal ko ca far na ko dal mu teg ko ci loxo ay kilifaam waa ñu teg ci loxol koo xam ni lan doon la doon muy Cheikh Fallou mi toog ba noppi nag di sun doomi sëriñ kon nee sunub sëriñ nga sëñ Alaaji Fall nii la nag yow joxal say sëriñ nag yow nee jox say baay jox say kilifa nee loolu de moo tax doxin wi rafet maam Cheikh Mbodj sëriñ Bay Fall sëñ Abdou Khadir maam Ngunda Fall ñoom ñëpp ñu ngi nii toog waaw ak murid yëpp ñu ngi nii toog saadix yëpp ngi nii toog wër la bàyyi Jili Fall nga ne borom diw gi bàyyi Moustapha Seck moom kay dem na ci 20 millions nangam jar naa sotle loolu jar naa jébaani bu ko defoon sëñ bee koy def waaw. nee defuloo yàlla dara bàyyi Jili nee ku nekk ak say baay nekk fekk say maam nekk fekk say nijaay nekk fekk say mag nekk ak boromi cër day am loo xam ne bu la ko séddee bàyyi Jili kala ko sédd la de ki tax ñu bind lépp de defalul yàlla boromam dara waaye suñu borom la soob nag mu def ko li mu ko def muy ngeen nga mbindeef moo tax ñu bëgg ku koy woo naan ko moo ko bëgg moom Moustapha daa bëgg ñu naan ko Abdullahi jaamub yàlla bi nee booba toroxlu rek la bëgg nag nee na sa turandoo Moustapha nee loolu la bëgg de déggoo ñu naan Cheikh Fallilu mi yaay Fallilullahi nee Moustapha lan wax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind lépp dan koo joxañ ne ko yow Moustapha mii yaay ngëneelul yàlla li joxañ ko ni ko yow Moustapha mii yaay Mouhamadul Basir yaay mbigum yàlla mi ni ko yaay Mouhamadul Lamine yaay kër wóolu ki soo ko ñëw nag ci abdu yi abdu mu nekk nag wax nan ko nee dàkkantal wu nekk am na ci abdu yi moo tax nag nee xam nga lii nga gàddu ci diw gi bàyyi Jili Abdou Khadir nee loolu yi ndeke liggéeyum nday àggu ci des ko fàggul rek baaxuk suñ borom gi mooy dimbali ndaw lu mu bëgg mu baax Abdou Khadir moo ne am na yeneen ndaw yoo xam ne day ña ngay dajale leen de ci seen kër baay wala seen kër maam waaye nag jëmul fu mel nii nga jëm mukk loolu faal ndimbalul yàlla Abdou Khadir
nee kon moom itam yow Fall loolu yàlla na yàgg lool yàgg koo bokkal pas-pas bi nag ndax ñun ñëpp ñu bokk ci tab bi ku sab xol yéene rek nee sëñ Alaaji kon de Fall ñi ngi tuub wax ju bari ji nee di wax waxee di dem rek nee mi ngi naan borom oto yi sax nee ñooñu sax tane nan waaye ka jiital nag yi ci biir mbooloo ma nee xam nga machine boo xam ne daa war a taal téeméeri mbana su fekkee dafa taal fanweer rek ci ay lamp nee dina sakkanal de nee ñoom tam xam nga càmmuk sëriñ bi Baye Moustapha Seck moo tax aw nag buy dugg si fii yor lewataay ba wala néew kartan nga dara mën naa bari jikko sax waaye da dul man dara waaw lépp sëñ bi moo tax ñuy dajale fi barab ngeen dem xool ko loolu Fall am noflaay la sëñ maam Cheikh Khady Faye wala bu mun la ñàkk sax mu ne ca kaw oto ba deltu gannaaw ba taxaw nii ngeen taxaw xool ko waaye nag wun jiital métti na kat waaw nag wun jiital métti na de waaye lépp suñu laaj liggéey bi rek waaye nee waaye kii sàmmee rek moo nuy sàmm nee borom liggéey bi moom mooy sàmm ñi muy liggéeyloo mooy sàmm lu ñi muy liggéeyloo mooy sàmm it li ñuy liggéeyee moo waral loraange du fi mën a am mukk du fi mën a am waaw. nee mi ngi tuub na kàddu yi sëñ maam Lamp nee bu waxee ba noppi rek doy na nee bu la neexee nag dem xooli liggéey ba nee nam mel rek nu ngeen ko gisee rek baax na waaw ñu ngi ñëw waaw. waaw nee bu leen neexee ngeen toog tuuti am na lu bàyyi ko Mbàkke mi ngi ñëw mu gën a sedd nga xam dañuy dem xool ko rek waaw dañuy dem xool ko rek see laaj liggéey baa ngoog addi sëñ Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta dolli waat na ci liggéey bi nay waaw góor waaw moom day xoolal baayam yi déggoo naa ñoom lool ci di leen jàppale moom it addi Cheikh Falilou Fall ji la wax seblaat dolli waat na ci 20 fukki nag ak juróomi million waaye sëñ Alaaji day nee na ab xolam dafa sedd sànq am na lu ma doon wax lam doon wax te yàlla rek tax yàlla far na ko ca daa jëm kanam rek far nag waajur bu baax wax ko moo ko doon fallu fabul ke soo ñi sa ginnaaw sëñ Fall ni ko jekk naa loolu gën a gaaw moo indi lii rek ma dem waa ji jëru ko bu sëm yi ne téeñul rek téeñul baa nga fam dem teg sa ndab sa kaw bopp rek waaw la nga yéen di nga ko attan waaye nag ndokk bam ñu ca tegalee ni ku ko jéem man ko loolu daal mooy wax ji xanaa ku ko jéemul koo dégg ne mënu ko rek da koo jéemul waaye kenn waxu ko sëñ maam Lamp ki fi toog a Seex Faal moo ni ku ko jéem man ko bàyyi ma soix ku ko jéem man ko rek loolu daal mënu noppal mënu may ndam li te fekk dafa di ko jéem nag kon bàyyi ma soix kaddu gaa ngoog. sëñ Modou Aminata dafa yebal rakkam ju baax ji sëñ Moustapha ñu gën koo min ci sëñ Moustapha Mbar ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminata gi nag indiwaat jëf ju mat jëf waaye moom da la maamam waxan lenn laa ko dal la ci def dalu ko Sërif Asan Fall danoon fi ngay dajeeg say nawle yëpp ñu di fa sutti sa jëf nee na lenn yaar doo ngay mën a am nga sutti fa sa jëf ñu naw la mbaa ñu xeeb la te ñu xeeb la dara jëru ko moom la bi ñu suttee jëfam naw nañu ko yel na jëm kanam waaye moom mii kat mat naa bàyyi xel nii sëñ Moustapha waxee am na ñaari jëmmi jikko yu dikk ci ay waxam jëmm ju jëkk yi mooy waajuram yii wormaal gi mu leen wormaal ba ne nag ya fa ñu leen dajale maanaam war may bañ leen a yëkkati sax ba ma nan day jiital nag yi ñu indi ko fii
waaye nag jiital mbooloom nag indi ko ci mbooloom nit la mu cee ragal ne loolu doo nga tax ndekkoon du leen ni jóg leen seet nag dana day indi ne nag yaa ngi loolu war ma la kon nañ ko dugal ci biir war may Touba la ja des itam mu ni muy wax aw yiw rek nag ba ni maa ngi jéggalu ci wax ju bari ji te ma dégg ngay wax ni bari wax bonul boni wax a bon sëñ Moustapha du ngeen wax ba dab seen maam Serigne Touba ndax téere bi ma ngàbb nii di nooru dara nii junniy way la ak juróomi téeméer te benn diiwaan la ci diiwaan yi ci diiwaan yi mat na nangami junniy diiwaan te ay wax rek la nag waaye wax jëpp a baax deel wax lu baax waaw waaw mu ngoog kon nag jëf ji mat na yiw yi mat na ni ko seen maam bëggeet noonu la ko defee doom topp baay rakk topp mag taalibe bi topp sëriñ kon nun dongo yi nañ déggandoo nu diglu suñ maam Cheikh nag mu jot la ko cantu suñu am di Xadi Fall ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ maam Cheikh Fall ne bokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu nee teg nuyoo bi nag ci loxol sëñ Moustapha mii mu tegal na ko ci loxol sëriñ Fallu nee sëriñ Moustapha kat day ndawul sëriñ Fallu mu ñëw ci sëriñ Moustapha mu suñ am di Xadi Fall jëf la ci jëf yi nee na ñaar fukki nag ak juróomi million ku la ko jox am na lu mu la yéene nee na kon nag loolu sëriñ bi nangu na ko waaye ñun ñii fi nekk sëñ bi kat am na fu mu toll ndax jëf ju ñëw rek ci suñu loxo yii lay jaar jëf ju nekk rek xam nañu ni mu toll waaye jëf ji lii ma wax léegi la sëriñ Assane waxan fu ñu sippee ay jëf ñaar rek mën a nekk nga ñëw ñu naw la mbaa ñëw ñu xeeb la waaye seen jëf ji da leen a yëkkati loolu nag déet na ko leeral sëriñ bi moom daal li wér te wóor mooy jëf ju àgg la ndax borom jëf ji nangul na leen ko muy maam Cheikh Ibra mi ngi sant bu baax ci turu sëriñ bi di ñaan bu baax sunu borom yokku leen sunu borom aar leen sunu borom nangul leen sunu borom barkeel leen jërë ngeen jëf. yéen de ku ngeen yóbbu fa sëriñ bi ñu dolli ko gën a jàpp ak cant la nag goo xam dañ koy sant yàlla bu baax Cheikh dañ koo fekke woon ca booba daar na lool tàng na sori na lool lëndëm na am murit bu bëggoon lool ca lam bëggoon bari lool ca fam nekk sori muy sëñ Fallu mii sëñ Mouride Inta Fall dañ ko noppee gis ñu def lan war a def ba lépp mat mu àndandoo dem ci ki fi nekkal borom Touba ca jamono yooya muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké nuyu la ko njaboot gépp dénkaat ko njaboot gi tàllal ko ay loxoom mu ñaanal ñëpp ñu àndal ñibbi si Mbacké keroog ban toogee fa mbaar ma ni ñu toogee fi mbaar mii Serigne Fall daam lu mu waxoon loo xam ne ba mu koy wax Serigne Assane Fall mi mbokkal ñaari waajur mi ngi toog ci Serigne Assane topp ci Serigne Moustapha mii Serigne Abo Fall mi mbokkal ñaari waajur a ngi toog Serigne Dame Fall a ngi toog mboolem rakki Serigne Fall ñëpp a ngi toog mu dis gor lool xam ne yàlla dogal mu nangu ko ñëpp ni tekki diglu mu wax kàddu goo xam ni boo man xawma ni dinaa egsi fii joxoñ rakkam ji loo xam da koo joxoñ keroog ci sunu kanam waaye joxoñ bi ca gasaan la woon ak ci sëñ Fallu Mbacké Cheikh Moussa mi moo njëkk a joxoñ sëñ Fallu ca ba ko kenn xamagul ñu bari ci mbooloo mi ñëwuñu jamono booba tegguwul ab joxoñam ban bàyyi ko ci daara ñibbisi ci kër gi ñu fekk fa seen waajuru àndaat ak moom ci liggéey bi Cheikh Moussa joxoñ Fallu rek ban ko noppee gis nag ba keroog ñu toog sëñ Fallu fab lépp teg ci loxoom waaye mu am kàddu goo xam ne ba mu koy wax ku ni woon jataay bi dina am kenn du ko gëm ginnaaw man la nga def may jëwriñ fa siine naa ñaan naa yàlla sunu borom fu nu daje kenn du la daan
ba mu koy wax kenn xamu ne jotaay bi dina am man de man Moustapha ginnaaw man lañ def may jëwriñ maa ngi ñaan yàlla sunu borom waaye boole ko sama pas-pas fu nu dajee fallu kenn du la daan tey jii ñaar fukki fan ak juróom-ñett sëñ Moustapha popeline bu bees sax mosu koo sol keroog ba nii leen séntu weer wi sëñ Moustapha la bàyyi ko Mbàkke ñëw jige si fii ngir la waxoon rek dañu woon sëñ Fallu sama kër gee ñu defar du ma ca dem ndax bu ma ca demee man nga maa soxla ni ma la war a taxawoo du ma ko mën a taxaw loola la bàyyiwul ba bi ni séntu weer mu ñibbi si fii ci kër gi féete fi ak léppam nag yi munoo xam ne wenn nag woo xam ni dañ naan taalibi suñu sambar moo joxe lii lu ñëw ci loxo mu te ci loxol magam ju baax ji gore lool sëñ Cheikh Soodam sëñ as alxuraan yóbbal dina ma ak kàddu ci moom ni ma nee ko li ma gën a neexee mooy mën a bere ba noppi toppee kon ñu ngi koy sàkkul ñaan gu ànd ku mucc akuk dal ak jàmm ci xiwali gën a yokk boo ko amee rek kilifaam dina ko am waaye boo ko amee ku mu bokkal Serigne Fall dina ko am nan ñaanal Cheikh Moustapha mii sa borom gën ko fee bàyyi ca defal ko jàmm ñi mu wut sol mu bees ci àdduna ñi mu wu ko loolu faaw ñu seere ko Cheikh Fallou sëñ Fallilu nee na nee na Baye Moustapha sëñ Moustapha mii may wax nee na bi ñu tàmbalee jotaay bi ba léegi dafa am benn jotaay bu yàgg boo xam ne yàlla baaxe woon na ko mu fekke woon ko waaye nee na wallaahi la xasim addis ba mu fa déggoon ak kàddu yam fa déggoon nee na loola na mu ko dikkaati waale tey fii mu toog ngir jëmmi Cheikh Modou Moustapha Fall mii toog nee na yàlla sunu borom rek la koy seereel te lu romb nag ñeen fukki at la ca ginnaaw nee na lii muy nekk moom sëñ Alaaji booba ma ngi ca daara ja moom am genn suba sëriñ Maodo si taaw Alaaji Abdou Assis si ak Sidi Lamine Niass ak kani wax Cerno Madani Taal ñi ñëw ci sëriñ Mor Mbay Siise njaareem di ko nuyu nee na waxtaan wa sori woon na lool xam na ne du fi xaj de waaye li tax mu di ko fàttaliku nee na kan doon waxtaanal la mu seere ci Cheikh Ibra la mu seere woon ci Cheikh Ibra Fall addis bi muy bëgg a wax feeñ fa ba addis bii muy bëgg a wax feeñ fa nee na loola moo tax mu di ko nettali ndax nee na ñoom bu ñu xëysee rek danoo ñëw nuyu ak sëñ Mor Mbay Siise ni ko danoo demoon fu ñuy wax mbëllëxe di seeti sunu maam Alhaaji Moussa Dia waa këram ñu wàññeeku nag di ñibbi sëñ Maodo si nag moo doon wax sëñ Maodo si nag booba moo doon wax taaw Alhaaji Abdou Assis si mu ne ko waaye sama baay Alhaaji Abdou da leen a waxoon ni ku dugg njaareem ba génn ko te joxoo sëñ Mor Mbay si sa njaareem loxo boo ñëwee bu ma nuyu man Alhaaji Abdou Assis nee moo tax mu jaar si fi di la nuyoo sama bokk yi kii Cerno Madani la waxtu turu baayam daal ni kii Sidi Lamine la wax turu baayam ñoom loolu rek lañ wax nee ñoom loolu rek lañ wax waaye li leen sëñ Mor tontu waaye la leen sëñ Mor tontu nag sëñ Mor ni leen lu leen mën a dox lu leen mën a dox bu leen ci boole Baay Faal yi julli ndax mënu leen nee loolu rek la sëñ Mor tontu waaye waxtaan wa yàggaat lool ba yàgg sëñ Maodo si laajaat sëñ Mor ni ko waa papa mas ngaa dem Ndakaaru mas ngaa dem Ndakaaru mu ne ko benn yoon mu ne ko benn yoon
jàngale ba wàcc. te damaa jàngale ba wàcc. ki ma yóbbu it. liggéey ba wàcc. bi may demit. damaa yor ab tarmuus. ba ma demee rek. ñu ni ko kër Senghor a ngi nii. kër Mamadou Dia ngi nii. wax ko kër ya. nee mu ñu bisiwaat. jàngale si waat na njaareem keroog. njël. léegi sëñ Maodo laajaat ko. ni ko waa papa. ni nga mel. lu koy maye. sëñ Mor ni ko yomb na de. bëgg ñu baax ñi. ak ñu bon ñi. ndax xamoo ñu bon ñi. kañ la leen yàlla di defar. Cerno Madani ni ko. kon yow yaa nga ca addis ba. xaslataani. laysa. fawqahuma. bil xayri. husnu sànni. billahi. wa husnu sànni. bi ibaadihi. am na ñaar yoo xam ni. ku ko yor. yiw dootu la romb. rafet njortu ci yàlla sa borom. te rafet njortu ci jaamam yi. wallahi laasim. app na ñeen fukkaat. nee na fi ne foofu la yóbbu Cheikh Moussa Fall Falilou. nee foofu rek la la yóbbu tey Fall. jërëjëf Fall Ndiaga nee na foofu rek la la yóbbu loolu la ci doon seere jërëjëf Fall. nee na ki la yónni nag moom. sëñ Falilou Fall sa jëwriñ ji. borom yoon wi moom. moom ab toolam. mooy sàkk jëwriñam. daa mel ni nii liggéey bi demee. daa mel ni nii liggéey bi demee. tanu ni. ay sëti maam Cheikh Rafa la fi ne. ay sëti maam Cheikh Rafa la fi ne. ak i sëtaatam. waaye daa mel ni fabuwaat gii. waaye daa mel ni fabuwaat gii. ci kii fi nekk. di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall ji. te it nag ak lu mën a xew. ab sët lañ ko mën a tuddee. waaye dafa mel ni. sëtaatu maam Cheikh yi fi topp. sëtaatu maam Cheikh yi ci topp. te sëñ Falilou. di seen jëwriñ ñoom ñii. jàpp naa doy na sëkk royuwaay. jàpp nañ ne day doy na sëkk royuwaay. doy na sëkk sant topp waay. kon daal dafa mel ni daal. sant ak fabuwaat Cheikh Moustapha. sant ak fabuwaat Cheikh Moustapha. jërëjëf Fall Ndiaga. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.